may ñu fekk ko tal ko di ko ziar bu baax yàlla dogal na man ku ma xam-xam ni taaliba Cheikh César bu laa waaye dañoo bëgg Xaadimu Rasuul waaw bëgg ay njabootam ñu ngi ziar njabootam yëpp surtout waa ko sëñ Fallou waa ko sëñ Afia man suñu borom moom boole ak ñoom ñu ngi ziar ñëpp sant ñëpp tey nag bu ñu ñëwee fii ci jumaa ji ñu war a ziar Xaadimul Xaadim suñu maam Bamba ñu ngi ziar bu baax a baax di ci kontaan di wax képp koo xamante ne jullit nga tey du bisu kenn du bisu murid yi sax bisu jullit yëpp la waaw képp ku fi indi soxla rek ñu ngi ñaan suñu borom fajal la ko ci barke bis bi di sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw gars yi dañuy wax ni bërëb bii kat lu fi waay ñaan day naan bilaay walaay lu leer da nga cee am bis wala waaw lu leer fii moom yàgg nañu am combat daanaka sax bu ñu xoolee mosu ñoo bëre te ñëwuñu fi man ba ma fi jógee matu une semaine waaw mosu ñoo bëre te ñëwuñu fi toog waxiru ñaan suñu borom ci barke ki fi tëdd mu fajal suñu aada yëpp te saa bu ñu ko defee dañ ci gis yokkute bu baax a baax a baax waaw nit ku baax fu mu nekk waaw nit ñu baax yi dañ koy fekk te suñ Tuubaa suñu lépp la waaw dafa liggéeyal Sénégal liggéeyal monde entier liggéeyal l'islam waaw ñu ngi sant bu baax a baax suñu borom bu ñu may tañ waaw di leen ziar di leen bëggee bu baax di wax comme mesure de prévention yi ñu wax rek ñu bàyyi ko xel parce que am na solo bu baax a baax comme nii ñu takk suñu masque bu ñu paree ñu jël ay gel antiseptique laal ko loolu wàññiwul dara day gën a taaral bis bi rek waaw jàmm ci yéen bu baax a baax jërëjëf